daa mel ni mbërëm ma la de. jëleen ci xam dara sama waa jàngo kenn du ko. ay ca ci waa sa jàngo. nga ni. dégg loolu. gis lu tax. waaw. gis. Modou Mbaye le tigre ñëwal. ndeysaan cee ngi noonu xale baa ngi tuus cee ngi noonu xale baa ngi tuus ndeysaan Iba Kane Iba Kane TV Iba Kane TV ku la seetaanul làmb waaye ku la dul teewlu du xam ci làmb dara yaay neeram yaay jëntali Modou Mbaye le tigre. ndeysaan ndeysaan xool nga loolu baax na waa baax na. ndeysaan ay ca ci. ndeysaan Mamor mi na nga wàcc. boo dëgg ni yow waaw nee na nga paradoore sax na nga wàcc mu neex. ndeysaan dëgg loolu ndeysaan mais bu see pare kuy tuus Modou Mbaye. mooy tuus ndeysaan ay ca Noiro. dëgg loolu ndeysaan Noiro gars yi namm nañ la. ay Noir. waay waaw Noiro ngi noonu. waaw ndeysaan waaw. lamb namm na ko. bu xeexee mu neex bu bëree mu neex. kooku Noiro la. ndeysaan lay lu ne def na ko fi. dëgg loolu combat bi ma gën a marqué nag mooy combat ak Batista. wallahi lazim grand combat bu dëgg jër. ca RFI wa stade Iba Mar. xam na moom xam na man xam na. déggal ci waaw buure waay acca mu ngi noonu kon acca ndeysaan cee ngi noonu cee mu ngi noonu jaajëf tuus na andi na ambiance def na mu neex. jaajëf. acca Modou Mbaye sa prépare ndeysaan lu la yàlla may gërëme ko sa ndey bañ da ko dindi lu la yàlla may lu la yàlla may gërëme ko sa ndey bañ da ko dindi lu la yàlla may dégg loolu lay doon liggéey lay doon waaw liggéey lay doon Thiatou Fass day doon liggéey lay doon Thiatou Fass ndeysaan Thiatou Fass a ngi noonu moo ànd ak ci père Thiatou Fass a ngo waaw xam naa ko bu baax. ndeysaan sa doom sa moo bëri ci journée jëndeer bi. mu ngi noonu mais Thiatou Fass xam naa ko ménager Modou Ibrahima Mbaye la ci. waaw ku def lii Kéba lii laa bëgg de Mamor a ngi nii li tigre bu ñu doomu géwél mag Mamor a ngi nii saa bu joxee joxe fi joxe. ndeysaan xeeru Fass. ndeysaan écurie Soumbédioune xeeru Fass écurie Soumbédioune
ci topp. Xeeru Fass. écurie si bëjën. Xeeru Fass se prépare. ndeysaan. Modou Mbaye ngoog. ndeysaan gis naa Kara Doole. ndeysaan. Xeeru Fass si bëjën. Xeeru Fass ñooy Touss. ndeysaan père xale yi bu ñu tuusee mu neex bu ñu feccee mu neex. Xaadim Samb. waaw lu dee ndeysaan dëgg loolu ndeysaan sama xel dem na ci Gris Bordeaux. père bàq bi lu fàttali. lii moom dafa jëli dafa jéggi. ndeysaan dafa jéggi Gris Bordeaux. ndeysaan jéggi na Moustapha Guèye. ndeysaan jéggi na. Mbaye boo Guèye koy xool ba ca ñoom Mbaye Guèye ak ñoom Mangour gi. ndeysaan bàq bi foo ko wóoree tey la jamono yi ba tey. sama ñëw Fass dëgg la ndeysaan boo nee Gris dafa jege. ndeysaan dëgg la waaye ndeysaan ñu rendre ko hommage Gris Bordeaux nit ku baax di champion yàlla ko yàlla defal jàmm amiin yaa rabbal aalamiin. borom ba nekk dafa doon moo fa dem nag borom ETDR établissement Touba Darou Rahman doomu ndeyu góor a ndoy waaye gis naa yàgg ma ci dama fay gaay ngaayoo gaay xarit bi maa ne ko fa mais man gisaguma ma morde gisaguma ma morde premier combat de la soirée ci biir gi. non gisaguma Kara Doole de Mbanka Bambey. ayca mu ngi noonu Requin ñëwal taxaw Requin. Requin se prépare Xeeru Fass Iba. Xeeru Fass Xeeru Fass ango waa ndekete jaasi pël. wala Fass ñu bokk ndey ak baay. la ilaha illallah. ayca waay Xeeru Fass. dëgguma la Xeeru Fass la bokkal nee na Xeeru Fass. waaw jaasi pël dégg loolu Requin. Xeeru Fass Bada Fass Requin ñëwal taxaw Requin. Bada Fass Bada Fass Bada Fass ndeysaan ndeysaan waaw moo ko indi de ndeysaan Requin ñëwal taxaw Requin.
waaw waaw Keba bu ñu dund bu ñu dee yëpp yaa ñuy moom yaa ñuy moom waaw waaw ndeysaan Requin ñëwal taxaw Requin yaa ñuy moom bu ñu dund bu ñu dee yëpp yaa ñuy moom yaa ñuy moom waaw waaw ndeysaan ayca Requin ñëwal taxaw Requin ñëwal Touss Requin ana ko Fass ndeysaan bu mo dara Requin mo ci topp Requin se prépare ayca Requin lu la yàlla may Drayo Requin bañ du ko dindi lu la yàlla may Bada Fass lu la yàlla may gërëm ko sa ndey bañ du ko dindi lu la yàlla may Bada Fass ndeysaan Requin ñaari yoon ayca waay ayca mu ngi noonu ayca mu ngi noonu Requin ñëwal nga Touss Requin mooy waaj a Touss noonu. Bébé Elton ñëwal taxaw Requin mooy waaj a Touss noonu. Bébé Elton ñëwal taxaw dégg loolu ayca bukki xoor bët bukki xoor bëy dégg ma dara bukki xoor bëy Bébé Elton ñëwal taxaw bukki xoor bëy ndeysaan ñu leen di fàttali le 24 décembre fii ci arène nationale Bombardier Bébé Diène ama nekh le 1er janvier le combat royal waa Serigne kon xanaa ñu delluwaat rek wax samedi prochain incha allahu rabbi waaw Milano production mooy ñëw ndeysaan diggante Tap Daan ak Vite Fait waaw loolu fii lay amee ci arène nationale ak Milano waaye comme ni ko waxee le 23 waaye le 27 nag Ouzin production la fii ba tey ci arène nationale diggante Baye Ndiaga ak Fadou Dia waaw Elton nga taxaw Bébé Elton taxaw na suñu ginnaaw waaye incha allah rabbi le 24 ni ko waxee diggante Bombardier ak Reug Reug le 25 muy diggante xale boobu ñuy wax Sokh ak Jackson loolu lundi la mais lundi ku ko xam le 25 muy Noël bi fête la férié la férié la incha allah. le 30
waaw Moña production. Serigne Mouniang production. waaw Serigne Moña bi sax mën nañ ko dindi. ndeysaan kon Mouniang production. Moña rek. Mouniang. muy diggante Jawde. waaw. ak xale bi nga xamante ni moom la ñu wax. Rambo. Rambo. Fatou Bala. sama rakk di ci bëri Siteu ak Góor. le premier wala le 31 nag. waaw ak Jaatu Njëbal kooku doon jaay production bis boobu ci kanam dana ci waxtaan ay daaw su dee rek naan way. premier combat de la soirée. le 1er janvier. premier combat de la soirée bi ci biir géew bi. ma jë présenté loolu. ñu doog a avancé. mooy dox ci diggante Balka Bambey ak général bu ndaw. Zarko ak Thiel na ngeen préparé. ay ca Balka Bambey. Balka Bambey. Balka Bambey yëkkatil sa loxo. mu ngi noonu. waa Balka Bambey moo nekk à gauche. ay ca général bu ndaw. waaye ñëpp lu jaune li moo nekk à droite pour le meilleur gagne. waaye le 14 janvier. yaram aar. Bakary yaram aar. diggante Ibou Afia Baba Jaxal. ak Baba Jaxal loolu suñu bés la. mu ngi noonu. man lu ma yor yaa ngi ci biir. dëgg la. suñu bés la lu mu lan demee. ndeysaan. mooy nag. ETDR. ETDR. Events muy diggante kan. Lac Rose. ak ki nga xam ne mooy fils de Balla. bu ci topp. waaye ñàkk jëriñu. Caatu Yoff dina ci laale ak Caatu Yoff. loolu dara du ko dàq. dama ni. dama loolu sa dara du ko sàpp dàq. journée yan ma gëlee maa fay ngaay la. kii kan la. waaye journée boobu kii kan la. non non taxawal. dañoo woo Seeguma Africa de. defal ndànk ak dañoo woo sax Bébé Ba Elton nag taxaw su paree ngeen dugg nañ ko teg si yoon nga. ayca. doomu Yaraax ak Africa yëpp lañ ma dëgg. xam nga yéen li ma wax rek la ñuy wax. lu yàlla may. gërëm ko sa ndey bañ ko liggéeyu ngay doon. waaw. ayca taxaw ñaata bi. liggéeyu ngay doon mu ngi noonu. ndeysaan ñoolu waalo ngi noonu. ndeysaan Ndiaga doole ngi noonu. waaw waay ñëw. mais tey ndam rek de. Inch'Allah ndam rek. ndam rek. ana nga Elton yow. ana xale yow. mu ngi noonu. ndeysaan. dëgg la. noonu baax na. ay ca Requin. ëpp naa def de. ndeysaan. waaw. waa lii lan la. combat bi ci biir neex na de. maa ngi lay ziar Thioune CNG maa ngi lay ziar Mbaye Tine déet Africa. doomu Yaraax déet. déet. Guèye CNG. Bébé Elton. Guèye demal. doomu Yaraax demal sa place. doomu Yaraax xaaral ba nu wala. doomu Yaraax demal sa place. Bébé Elton mooy Touss. ayca mu ngi noonu. doomu Yaraax xaaral tuuti rek. ndeysaan. delluwaat ci tuus Bébé Elton. ndeysaan Bébé Elton mooy Touss. xale baa ngoog. ayca. Bébé Elton ayca. ayca mbis. ndeysaan. waaw ndeysaan gis nga policier yi bis. ayca Bébé Elton. ndeysaan. lay la la. ndeysaan.
leen tax a jóg lu baax ngeen di def te bu leen ñaanal ngeen may ñu yàlla yàlla dolli seen sutura vraiment ñëw pour yàq moom taxul ngeen di jóg. ndeysaan mais nag mbëri ak ñi nga xamante ni te ñun ñëpp a ci waaw waaw ko gisee la Elton mooy Touss waaw moom ndeysaan bébé Elton la moom xale baa moom xale baa moom xale baa moom bébé Elton lay ndeysaan bébé Elton ajar su ndiku cuun mu ngi lay ziar yaayu xaadim teewul bu gën géer ajar su ndiku ndeysaan bëri nag boo ñaa bii di bëri bu roi des arènes de premier mbiis mi ndeysaan adduna ngoog lamba ngoog wér ajar ndukku ñu ngi lay ziar teraanga ji ma defal nii yal na ko yàlla def ay million yal na ko yàlla def bii man maa ngi nuyu ajar ay jaay ay ca ada jeena ko ay dal mi moom may ñëw bébé Elton ndeysaan waaw Afrika mi moom doomu Yaraax moo ci topp mais di taxawal. Afrika toppal ko wala rek. moo tax bu ko xool naa tudd mooy adversaire am direct. na ko may mu génn ba pare. Afrika may ñu tuuti rek. waaw doomu Yaraax moom la naan doomu jàmbaar Boga ana Wees jàmbaar mu ñëw ndeysaan suba grand kii maam moom yàgg na ma Fall Yaraax ak a baax ndeysaan kii fekk na ma ba Compilation FM fekk na ma Témoin FM ko koy Fall Yaraax ay ca doomu Yaraax l'inviteur Boy Séeréer l'inviteur de Boy Séeréer est là Fall Yaraax comme Bamba ak Boy Séeréer bu ma ko fàtte mukk ndeysaan général bu ndaw vainqueur waa dina sama doom la doomu nit a njaay aha doomu sama nit a doom jaay góor gaa ngi noonu doomu Yaraax
doomu Yarax deuxième combat ci biir géew bi Zarko ak ci biir géew bi Bébé Ama doomu Yarax ñëw na ay ca Fall doomu Yarax ñëw na sama doom ju góor gi waaw doomu Yarax ñëw na Yarax ñëw na Yarax ñëw na ay Fall Yarax ñëw na ay Fall maa ko ndeysaan ni fan la Bébé Ama baboy ñëw na baboy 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 borom yëppal baboy waaw ndeysaan baboy la ko indi baboy ngi noonu ndeysaan waaw waaw maalaw mooy doomu di kutu ndeysaan weel na fi léegi doomu bi déggaay lu neex ndax nag ndeysaan moom moo njaboote mbër yëpp ni mu jur nee na ñëpp Pape Sim VIP Sim deuxième combat de la soirée ci biir géew bi Zarko ak ci biir géew bi Zarko école de Jambaman Sicap Mbao ci écurie yi ñu ko Sarr préparé leen ci biir géew bi ay ca Paps VIP ay ca Jaasi Pël ay ca Jaasi Pël Jaasi mu mën a bu ne joore jaajëf ay ca Bébé Ama
ama ngoy ndeysaan ayca Khadim Malta salam doomu ndeyu góor xale bi dee ni ma nee na gars yi dañoo juum ci liñ bind au lieu Ndiaga Fall mais Ndiaga Fass mais ñoom Ndiaga Fall liñ bind nag waaye au lieu Ndiaga Fall mais Ndiaga Fass mais li mu wax baax na nañ ko dindi ñun. waaw nañ ko dindi ñun Ndiaga Fass waaw nañ ko dindi Ndiaga Fass au lieu Ndiaga Fall mais Ndiaga Fass booy loo wala petit loo sero bu dëkk ba gay del petit loo ngoom ana petit loo gisuma petit loo ana Fass le grand champion merci bien Bébé Ama dégg loolu yow di jël rus waaw ndeysaan ndeysaan xale yaa ko tere ndawal ku la ko ñamal tere fa ndal ku la ko ñamal tere ama ku la ko ñamal tere ndawal tere ga ànd ak ndawal mu ngi noonu ayca ana Ndiaga Fass ana ñi ànd ak Ndiaga Fass waaw bu Bébé Ama pare rek mu dugg si dégg loolu lu la yàlla may Bébé Ama may doom lu tey may doom waaw ay doom lu tey may doom Bébé Ama ndeysaan xale ba ngoog duma sa borom duma Ousseyn sa waykat yi ñu ngi lay nuyu ay ca basa ngi noonu bas sa waykat yaa ngi lay nuyu mu ngi noonu ayca ay gisuma Ada Fass de ay gisuma Ada Fass de yal na yàlla def jàmm ci réew mi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ay ca Ndiaga Fass yal na yàlla ay ca Socé ci réew mi alors jës jaajëf le grand technicien waaye kii laa namoon man te du ko dee waaye kii laa namoon man te du ko dara xale
R5 Ada Fass R5 ñëwal taxaw R5 ñëwal Touss R5 Ndiaga Fass moo ngi noonu. ndeysaan Ada Fass a ngi noonu en casquette blanche. am la ma tàmbaloon sol gilet bu weex. noir et blanc couleur mariée. yàlla ko ñaanal rek yàlla ko yàlla defal jàpp Ada Fass. macha allah. Ndiaga Fass. Ndeysaan père Alaaji Pambay R5 bu Touss ba pare kan moo ci topp Laye Bourouchli se prépare dëggal loolu ah ndeysaan ay ca tigre ana R5 yow xale ba bokk Laye Bourouchli ay ca tigre bu Lansar dëggal loolu lay la waaw ndeysaan tigre gi noonu waaw le grand tigre gi noonu nga ni lu tax ndeysaan ma ne ah Dubaay nga xamante ni moo fi gën a rës bu ko laajee nga ni kan moo la gën a sonal ku la jaaxal ci mbir yi danaan la tigre bi dong moo ma jaaxal tigir bu Lansar billaay tigre bu Lansar moo fi daan Dubaay fi jël bu sëñ bi dugaar mel ni moom du dama laa gis de ndeysaan billaay tigre gi noonu mais ana fils de Max fils de Max ni bii di jaar yi sama père gisuma fils de Max ni bii di ñu jaar yi père gisuma fils de Max ngi nii day bay fal ba gën a saa waaw kii nag moo tigre bokk waaw nga ni lu tax ewaay même si lycée la woon li mooy fecc ko la classe waaye bu muy jiin bi tax waaw mais ana R5 yow gisuma R5 de R5 Laye Bourouchli waaw waaw ay góor ak les ziar ndeysaan ndeysaan Laye Bourouchli ñëwal ko taxaw la ilaha illallah waaye léegi la Laye Bourouchli ndeysaan waa Lansar nag man li ma neex ci ñoom dañoo mën a animé ndeysaan
ndeysaan wilaay biri si li noonu doomu yaay Iwo ay ca Boy Sil ay ca Ibo bu kër Mbay Fall dem bay cuune ay ca wilaay biri si Mbay cuune ngin asay ndënd Mbay cuune waaw le grand Mbay cuune est là Madi Moussa ma préparé Madi Moussa ndeysaan le grand Mbay cuune est là ana Mbay cuune mu ngi nii borom kër Mbay Fall no grand Mbay cuune katal Mbay cuune ni noonu borom kër Mbay Fall le grand Mbay cuune est là sama xarit sama Alaaji Mbay Alaaji Mbay Cuun borom kër Mbay Fall ay ca Ibo Madi Moussa ñëwal taxaw Madi Moussa ay ca lu ko waral ndeysaan ndeysaan mu ngi noonu Madi
Thank you.